dal na bu baax ndax sëriñ bi rek la ñuy wut nañ sant yàlla bu baax am ci lu ñuy def muy di def lu baax di ko sante waaye noppal nañu ci lépp teegale dañ góorgóorlu bu baax sëñ bi daa bëgg rek nu doon ay nitam
bisimilah kon mbokk taalibe bi ñu leen koy waxee woon rek ñi ngi jëlee ndox yi kër Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar suñu kilifa gu baax yi di ko ñaan loolu mu yàgg loolu tëwéer ba dañ koy indee ànd ak taawam baax bi di sëñ maam Ibrahima Fall Mbawar bisimilah sëriñ bi ñu fas yéene ñoo comme nañ ko defee woon daaw rek yokkateeg ndog yi ak kumte yi ngeen koy yokkee ak liggéey bi ñooy laaj diggante Cheikh Ibrahima Fall ak ndog yi muy togg di koy indi sëñ Bamba ba tey si jëraay bii nii nga toog tey indi ñëwal fi sa kilifa gu baax gi Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar. waaw ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ak seetaan leen siyaare itam bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare. jàmm bu baax ci fukkeelu fan bi nga xam ne ak benn ñëw nañ ñu tàmbali kumteg ñaareel nga xam ne weer wi da nga koy séddale ci ñetti xaaj ci njéggal ci yërmande ci gore ci sawara kon bu ci nekk buntu la boo xam ne ab liggéey la waaye ni nga ko waxee léegi laaj ci yokk yi day liggéey bopp bañ koy tàmbali mi ngi tàmbalee ci fukki dab ak ñaar ak super ci jamonoy maam Cheikh bi bu jënemee ba kër gu nekk ay téeméeri ndab di fa jóge kon day wane ne rek ñi Cheikh Ibra Fall bàyyi woon garab gi mu leen bàyyee loon jëmbat ko muy ndigalal Sëñ Tuubaa suuxat nañ ko toppatoo nañ ko ba tey ji meññ na bokk nañ yariñu ci meññet loolu mooy suñu daje tey ji ci yokk yi nga xam ne am nañ ndigalal sëriñ bi ci yokk ko ànd ko indi ko ci këram jébbal ko ànd ko ak moom mu gungenu jox ñu ndigal ci ñu jébbal ko Serigne Touba loolu mooy sunu daje tey fii ci kër Serigne Touba Xaadimal Mustafa. waaw ñu laaj suñu kilifa bu baax rek Sidna Aliou. diggante moom ndog yi Sidna Aliou Fall. waaw moom da cay jàmbaare woon lool maana dégg borom ndog yi bokkoon ci ay turam ñu Cheikh Ibra Fall bare woon ay tur day wax Lamp Fall Sawru Fall Babul Mouridina moom turam yu bari bokkoon na ci ràññee ko jëf ju mu daan jëf fii ci dëkk bi. ci jamono yi 1954 bi nga xam ne magam ju baax ji Cheikh Mor Talla wàcc na te Serigne Fallou toxal si ko fi bokkoon na ci ay turam mooy borom nay nga xam nag yu bari yu mu daan dajale di ko indi di ko yit Serigne Fallou nag yu bari yu mu daan dajale di ko def ci ndogu yi ak màggal gi. moo tax waykat ba naan ko sahru Ramadan kulli yawmin sadab ya di ñëw fay nag la ñuy ren di màggal laaj ko Saliou Ndar loolu mooy liggéey bi nga xam ne tur woowu kon dafa bokk ci turu Serigne bi ci xàmmee guñ ko xàmmee woon ak ndogu yi mu nekkoon liggéey bu mu bëgg nekkoon liggéey bu mu fonk nekk liggéey boobu 54 sax dafa daan wax ñi fi nekkal Cheikh Ibra Fall nan fanu ne di fa togge te liggéey ba yaatu fa na leen nekkal fii Touba di togg ndogu yi di ko jébal seen Touba. jërëjëf Fall Yaram xanaa kay suñ kilifa gu baax rek loo ñuy siinwaat Sidna Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar. waaw mooy fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi rek si ndog yi. jooy leen na ko ci ndax li ma la wax léegi rek ci Cheikh Ibra fukki dab ak ñaar ñu jëlee ko ci ba kër yëpp di togg néeg bu ne ci biir kër Cheikh Ibra Fall jëlee ko ci fukki dab yooyu ak ñaar sëñ Cheikh ñu nga yóbbu ko ci ñaar fukki ndab ak juróom-ñett ba mu jóge ci loolu dem ci ay téeméeri ndab kon loolu li wolof yi naan mujjewoo puso mu réer noonu la doxalee liggéey. jërëjëf Fall Yaram sant nañu baax a baax. jërëjëf ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal ndax li dafa bokk ci jamono fi mu toll ci yaatal liggéey ak tasaare ko ak leeral te noonu mu nekk lamp yoon ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg. ñoom it yokk rek ak ndam waaw yokk ca kaw ca kanam. ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi. ay ndokk nag ba maam Cheikh Fall amee may yàpp boppam léegi ndax lamp moo léegi rek maam Cheikh Fall. yàlla ngeen gën a leer yàlla ngeen gën a yokk. ni ñu séenee lamp Fall. waaw lamp yoon wi de yàlla na leer nañ mi rek. parce que maam Cheikh Ibrahima mi tax ñu